Rewmi 24 TV. Bismillah dal leen ak jàmm ci xibaar vendredi 10 mai 2024 Cheikh Bara Ndiaye digganteem ak Thérèse Faye jamono yi nag coow la ma ngay commencé jug moom mii di Cheikh Bara Ndiaye niki noonu ginnaaw ba mu yëkkatee ay révélation daal di koy teg ci ndoddum kii di Thérèse Faye moom mii di Cheikh Bara Ndiaye ma ngay xamle na nag kii di Thérèse Faye nit kii rek laata Macky Sall di doon président 2012 moom mii di Thérèse Faye nag chambre la yoroon boo xam ne ma nga ca doon fay 35 000 moom jëkkëram ñoo ko bokkoon moom mii di Thérèse Faye restaurant la doon liggéeyee kon bu fekkee ne 2012 ak 2024 yor na fi rek alal ju toll nii ci ay kër ci ay terrain loolee alalu réew mi la dina ko delloowaat ci waa réew mi. mu mel ne wax jooju daal dinay métti ki nga xamante ne moom mooy Thérèse Faye ñu bari ràññee ko ak président Macky Sall moom mii di Thérèse Faye ñu bare xam ko ci ginnaaw li Macky Sall nekk ci pouvoir bi yëpp moom mii di Thérèse Faye nag daal dinay meer ba fut nag ma ngay dànkaafu Cheikh Bara Ndiaye ma ngay ñaawlu nag li nga xam ne rek Cheikh Bara Ndiaye daal dina koy wax en direct publiquement ma ngay nag déclaré Cheikh Bara Ndiaye di wax ne rek bu nekkee ne rek dafa bëgg li nga xamante ne rek moom mooy nag problème pare na pour jàmmaarloo ak moom ci wax jooju nga xamante ne rek Cheikh Bara Ndiaye wax na ko moom mii di Thérèse Faye kon ma ngay rek naqarlu di wax na rek li ko Cheikh Bara Ndiaye wax daal loolee ma ngay xaar Cheikh Bara Ndiaye bu dee na rek problème la bëgg dana ko am ba mu mat sëkk ma ngay naqarlu loolee nga xamee ne Cheikh Bara Ndiaye wax na ko waaye mu mel ne ñu bari ci askan bi li Cheikh Bara Ndiaye wax intéressé na leen loolu ba nga xamee ne sax ña ngay sàkku conférence de presse bi nga xamante ne rek ña ngay jàpp ne Cheikh Bara Ndiaye dana ko def ngir gën a leeral ci ñi nga xamante ne rek jël nañ alalu réew mi rawatina njiitum réew mi président Macky Sall kër gi nga xam ne am na ko ca Maroc amin ba mu ko amee ak ñu bari ñoom seen alal jamono yi daal moom mii di Cheikh Bara Ndiaye maa ngay sàkku ñu daal di koy nangu ñi ci war a tëj ñu tëj leen loolee rek la Cheikh Bara Ndiaye déclaré ma ngay sàkku ne fi mu toll nii kay nañu nangu alal ji nga xamante ne rek moom la sàcc yi nga xamante ne ñoom ñoo nekkoon ci pouvoir bi yor ndax kat jojee alal xaj na ci askan bi loolee la ñuy sàkk ci njiitum réew mi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu def rek effort ngir rek ñu daal di nag mën a nangu alal ji delloowaat ko Sénégalais ñi ci war a tëj yi ñu daal di leen di tëj ci kon loolu la Cheikh Bara Ndiaye sàkku mu mel ne nag ñu bari ñi ngi ci ginnaawam di wax ne loolee mooy dëgg képp koo xamee ne jëloon nga alalu réew mi danga ko war a delloo waaye mu mel ne kon Thérèse Faye daal kàddu yi nga xam ne Cheikh Bara Ndiaye yëkkati na ko ma nga kay naqaru daal nee na nag ma ngay xaar Cheikh Bara Ndiaye ci wax jooju nga xam ne nag wax nga ko bu ne fekkee ne nag defante la bëgg moom mi di Thérèse Faye daal ma ngay préparé wu Cheikh Bara Ndiaye nee na nag li ko Cheikh Bara Ndiaye waxal daal dina koy metti